chers compatriotes Déguène Chimère dem na yal na ko yàlla yërëm te yàggal saraxam ci ki nga xam ni mooy ay njabootam. témoignage yi bari na waaye dafa am ñoo xam ne dañoo amut lu ñu wax di rattaxle ba am lu leneen loo xam ne bii wax def nañ ko. ku ca mel ni baan nee na dafa liggéey Walfadjri wàcc Déguène ne ko dugal fii nee na mu daal di dugg ca oto ba nee na Déguène ne ko danaa la yóbbu ca sama wet te bu ma la fa yóbboo parce que nit day bëgg lu baax li mu wax buñ ko jàngatee mooy wane ni kon ñun ñi ne Walfadjri bëgguñu lu baax di kàddu baan lan la témoignewaat nee na moo doon takkal Déguène rido ya di ko buusal ay séesam loolu mooy témoignage u baan Modou Ndoye Bane Walfadjri gi ba mu fi ñëw woo na ma guddi woo ma bëccëg pour ñëw fii nga xam ni mooy Walfadjri yàlla dogal ma topp ci di ci wax ak ñoom Modou ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ñoom Awa Diop Ndiaye ñuy wax ba mu ñëw fi ba bi mu fiy jóge defe naa ni fii la amee oto kon fii am na fi lu baax kon fépp fu mu war a demit warta yëkkati ay kàddu di témoin ñàkk loo wax ba ñuy xas loolu jëf ju ñaaw la ku ci ne nag yaa ngi jéem a xëcc naan Déguène de sama Déguène la woon mami sax moom dem na moom daanaka ba bëgg koo doon ba ne dane woon dafa bëgg a bàyyi télé waaye dañ ne ko mamee boo bàyyee télé di nga war Déguène nee na looloo tax mu daal di bëgg a fas yéene continuer ngir fas yéene doon mami bàyyil doo baax buñ ne ko woon bàyyil du bàyyi day sóob nañ leen waxante li nga xamante ni bii moo fi ne Déguène dem na jëkkëram gërëm na ko askan wi gërëm nañ ko ci ay waxam yu rafet fexe leen a mel ni ñu moom ba ëllëg si biir bu leneen amee ñu mën leen a waxal lu rafet te loolu pour nga mën koo am da ngay bañ a wax nit ñi wax ju ñaaw mes chers compatriotes jërë ngeen jëf